الحمد لله الكريم سلما على استقال بفرود وسنن سكرت لأنه قد سخني لوطن بنفى مع القنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديم وسلم تسليما ربي اشرح لي صدري ويسر أمري wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki daari Touba Zingonia ñu del siwaat leen nuyu leen siyaara leen balu xaq tey baal ñëpp ci seen jitaay bi nga xam ne mooy addina nasiha ñu baaxoo am ak yéen talaata bu jot kon ñu ngi jiite nuyoo beeg siyaar bi sëñ Mouhamadou Mountakha Bassir ñaan suñu borom mu yàgg fi loolu tànd ak wér di ko ndokkeel ci weeru tedd bi nga xam ni mooy weeru safar ak bis bu màgg bi nga xam ni moom lañ dëgmalit te mu yeesalaat ci ndigal li nga xam ni moom la borom bis bi joxoon muy Cheikhul Khadim di siyaar bu baax sëñ Mamour Mbacke Mourtala di siyaar sama sëñ Moussa Mbacke Mohamed waaye di siyaar sëñ Diouf mi jëwriñ mboolem ak ñi mu àndal jëwriñ gi yëpp di siyaare ñi nga xam ñoom laa bokkal jitaay waa presse formation sëñ Modou Thiam sëñ Cheikh Sow te sëñ Maam Góor Kan jiite leen waaye di siyaar bu baax jëwriñu commission culture sëñ Nabi Gaaj ak ñi mu ko àndal ñëpp sëñ Saliou Ndiaye sëñ Aliou ak mboolem borom xam-xam yëpp ñu ngi leen siyaar bu baax di jolee siyaar sëñ si difaat ko jaajëf moom ci tasaare gi liggéey bi di siyaar yi ñëpp rek xam naa kon ñu del siwaat rek ak kon yéen ci jitaay boobu waaye ak Maodo bi nga xam ne nekkoon nañ ci yéen di leen doolee ndokkeel nag ci màggal gu tedd gi nga xam ne moom lañ dëgmal ci bis bu tedd boobu nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha yees laa na ndigal li digle ci ñu gàttandoo ko jàng alxuraan comme ni mu ko diglee kon ñu koy fàttali ñëpp itam mu ni ku ko mën nga jàng benn kaamil bu sell waaye ku ko mënut itam nga jàngalu kon ñetti kaamil alxuraan nga jàngalu ko kon loolu mooy ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe na ko te muy bis bu tedd bu màgg boo xam ni Serigne Touba moo waxoon ni nan ko ci santle suñu borom ndax moom ca mën a santam gu rëy ga su demee bay wootaar bi ñu santale ko kon soxla na cant gu rëy waaye digle woon nañ koy sant itam mooy bégal nga fexe ba jullit yi nga nekkal nga bégal leen ci bis boobu te wane woon na yoon way ca bis ba mu ko jëkkee digle dafa woon jëwriñam ju tedd sëñ Abibullahi ñu gën ko xam ci sëñ Balla Faali Jeng mu jox ko xaalis bu takku ay juróom benn téeméer yu bari lu ci ne jëm ci dara mu yebal ko mu dem ca jaba jëndi ko muy toll diggante ndawal ak ceeb kafe ak suukar ak lépp loo xam ni luy bégal jullit bi la ci lu dagan keroog jëndul na ko te lu ca ne gàññ ndax juróom benn téeméer ci ndawal juróom benn téeméer ci ceeb ci juróom benn téeméer ci jamono jooja booba benn dërëm rek manis na cee jënd lu bari lool kon juróom benn téeméer ku ne xam ne lu baree bari la doon jar wax nañ ni bis boobu loolu la jëkk a def daal di koy digal taalibe bi itam saa bu dellusiwaatee ñu koy dundal te mooy bis bi nga xam ni ci la jàppoon tukkeem bu rëy boobu nga xam ni bis bu dellusiwaat dañ ko ci teg natt bu toll ni dañuy ful natt bañ ko doon tegaat ko waaye bis bii muy taxawal màggal gi nag dëppook 1921 1922 wax nañ ni daa waajal boppam ba doon dékkuwaat natt yu rëy yooyu ñu ñëw nag ni ko natt bi jeex na waaye léegi bégal moo ci des dañ lay fay gi moo ci des te wax nañu saa bu bés bi del see itam dañuy fulaat xéwal googa di ko sotti te waxoon nay képp koo xam ni jàppale nga ko ci bis bi santale ko ci yàlla it ëllëg lu ñu koy fay ci bis bi nee na da ngeen ko bokk kon defe naa bis bi jar naa bàyyi xel waaye jar na di ko waajal ren ba déwén itam kon ñi koy fàttali ñëpp yàlla na ci yàlla yóbbu ci jàmm yàlla na yàlla jox xéewal yu doy ak jàmm yu doy ban mën koo joxe ni ko borom bëggee xam naa kon ginnaaw loolu ñu dellusiwaat ci fi nga xam ne itam rek fi lañ yemoon te mooy ndigalam yu am solo yooyu nga xam ne mi ngi ciy téere bu tedd boobu Masalikul Jinaan te mooy doon ñu xamal jikko yi nga xam ni mooy gàllankoor doomu aadama yi mu résail ba ëllëg du am ak texe waaye su ca muccee itam ëllëg mën naa am ak texe tey mën na ko am ëllëg noo ngi yemoon kon ci mu la doon wax ni borom xam-xam boo xam ni xam-xamam da koy wute daraja rek waaye wala mu koy wute alal wala mu koy puukare woo ba joxoon ci misaal ci balaam di baaxuur ak noonu nga xam ni fa la mujjee woon
mu ni kon waskurhu jalla wa ala in jaalaka wihaa wa hilmihi la si xat arsadak amma tamalluxun wa xawful xalqi wa tamahun fii wa xammu risqi mu ni kon ngalawaay yow mi boroom xam-xam bi na nga sant yàlla mi nga xay mooy aji kawe ji te moom moo la def ngay ndabul xam-xamam waaye moo la jox ak jub itam kon mi ngi dénk boroom xam-xam yi kon ñu jëfandikoo xam-xam noonu bu la ko yàlla baaxee mu ni ama tamaluxun wa xawful xalqi wa tamahun fihi wa xamu risqi aw istikaauka ilayhim muddarar fa alam bi ajzihim li kawnihi lbashar wa annahu lasta tanaalu illa maa laka xat qaddaru maa laka xat qaddara rabbun jalla mu ni li nga xam ni itam mooy ñamaxle wala boog ñu koy gën a firee muy sibooru mu ni nga lawaay loolu bu mu la dal ci borom alal nga koy sibooru mooy di ko wax lu ko neex te loolu du dëgg waaye dangaa bëgg ci lim yor rek wala nga koy ŋàññ sax am noonam ngir bëgg ci lim yor rek ak lépp loo xam ne xëy na lu ko neex la rek loolu mooy moom li mooy dëgg-dëgg sibooru mu ni na nga koy moytandiku ak di ragal nit ñi ak di xemmeem li ñu yor ak di yittewoo wërsëg ci ñoom wulif suñ borom mbaa ngay jàmbat say jafe-jafe ci ñoom ak say lor ndax nee na kat loolu li tax jarul nga koy def ci mbindeef yi te yàlla nga ko def mooy lott goo xam ni mbindeef yi lott nañ ko ci seen mbiri bopp lott nañ ko ci seen mbindeef bopp kon booy nga lawaay booy jàmbat booy xemeem wala booy sàkk wërsëg nee na nga def ko ci suñu borom ndax moom mooy ki nga xam ni moo am te du jeexal te lim yor da koy joxe rek mu ni wa annahu lasta tanaalu illaa waaw mu ni ndax nit ñi kat boo dee sàkku ci ñoom dara it doo ca am mënoo ca am lenn lu loo xam ni li la yàlla jox rek la mënoo ca am lenn lu li la yàlla jox rek la mu ni li annahu jafafa saakal xalama bi kulli sayin kayin wa xasama wa faraxal mawla min arbahin ajal wa xuluqin risqin wa xalqin xul ajal wa kullu man talaba maalam yuxlaqi tahiba tuula dahrihi lam yursaq mu ni kat na nga xam ni xalima gi suñ boroom doon binde maanaam wow na ci lépp loo xam ni lu nekk la te séddale na ko ba noppi maanaam kon lépp luy amati ak lépp luy am ak liy amati ci kanam léppit na nga xam ne suñ boroom dogalan ba noppi la mooy xalima ga wow na mooy bind na ko ba noppi ba mbind ya wow na kon nekkatul loo xam ne lu yees lu muy bind la kon lépp loo xew rek dangay jàpp ni suñ boroom moo ko dogal ci yow loo ñàkkit nga jàpp ni suñ boroom moo ko dogal moo ko amal ci yow ndax nee na kat suñ boroom noppi na ci ñeenti mbir yi mooy bind ni mu binde sa jëmm ak sa wërsëg ak sa jikko ak sab dëxal mooy waxtu wi nga war a fi sa dund war a yem suñ boroom noppi na ci ni muy binde sa jëmm noppi na ci sa jikko it ni mu war a mel waaye noppi na ci sa wërsëg it ni mu war a toll ndax nee na kat koo xam ni sàkku nga loo xam ni suñ boroom bind ko ci yow ndaxam waaye dangaa nar a sonn sa diiru jamono rek waaye doo ca mën a jot kon lépp loo yittewoo itam da ngay jàpp ni suñ boroom moo la ko mën a jox looy sàkku it nga sàkku ci moom mu ni wala yakoonu xayru ma yuridu walaw xarasta ayyuhal muridu wa minhu yaati nafu wa durrama fa nayuj tanib wa amruhu taba walaw xala nafika xalquhu tami lam yaqdiru xawdu xalehi in mana mu ni bul nekk mukk di sàkku bu fekk mu ni boo nekkoon di sàkku ci moom loo xam ne moom suñ borom na mu ko it kat doo ca mën a jot mukk donte la xër nga ca sàkk ko itam donte la sonn nga ca sàkk ko it yitte jox nga ko yitte itam nee na nga xam ne suñ borom daal njariñ ak lor
ci moom lay jóge kon nga lawaay del moytu tereem ya tey jëfe toppam ya tey jëfe ndigalam ya del moytu tereem ya tey jëfe ndigalam ya ndax nee na kat mboolem nit ñi buñ dajaloo wan ngir jariñ la dara te sun borom andu ci it duñ la mën a jariñ dara mukk duñ la ko mën a jariñ duñ la mën a jariñ dara nit ñëpp buñ dajaloon ngir jariñ la dara te sun borom andu ca nee duñ la mën a jariñ dara mu ni bal law tama lau xalaa taxrikin li zarratin faqat xalaa tasriki doona iradati min arrahmani la ajaso anhu bila tawaani wa kullu ma asaabana lam yakuni yuridu an yuqti ana fi zamani wa kullu ma aqtana lam yakuni yuridu an yusibana min mihani mu ni doomu aadama yëpp moom wala mbindeef yëpp buñ dajale woon ngir yëngal lu toll ni zarra maanaam sarra dañ koy misaal ci aw sànq lañu rek mooy lu tuuti ba ñàkk rek buñ dajale woon ci yëngal ko ci ñu booloo ñoom ñëpp te fekk na suñ boroom àndu ci it nee dañ lott ci yëngal ko lu toll ni zarra kon nga gis ni lu am rek suñ borooma nit ki ak daraja ak barke ak doole ju mu am suñ boroom moo ko jox dana jox nit nag daraja dana ko jox doole dana ko jox barke dana dem ba léeg-léeg nit ñëpp mbindeef yëpp mu dénk leen benn mbindeef waaye kon moo ko neex mu def loolu si maamul war a xasiril daal lay fi yaddi amantu min malik xaadabil an yi sëñ Tuubaa noonu na nasu mbindeef yëpp suñ borom teg na ko ci sama loxo waaye suñ borom teg na ko ci sama loxo soo dee bàyyi jiital suñ borom rek da nga jàpp ni lu ne mën na koo defal mbindeef nag waaye boo ca génnee suñ borom rek mooy lim la wax donte lu toll ni aw sànqale sax bu mbindeef yëpp booloon bëgg ko yëngal nee na duñ ko mën a yëngal su fekkee suñu borom àndu ci te nee na lépp loo xam ni lu nu jot la maanaam lu nu dal la suñ borom daa nëmmul woon mu bañ a dal suñ kaw waaye lépp loo xam ni it lu nu moy la muy musiba mu nu moy la suñ borom daa nëmmul woon mu dal suñ kaw mu di ay coono mu ni kon na nga xam ni daal lépp lu am lu nu dal sun borooma waaye lu nu moy itam loo xay mucc nañ ca sun borooma ndax yooyu yaar dafa nekk ci loxoom mu ni fasiq bihi suma alayhi takkila wa an ka dah tazabsuban wa wajala fa in takun alayhi satikaali tanal bu saaratan bilaaw jaali lakin isa talabta minhu badala xasirta xusraanan mubinan fanqila mu ni ngalawaay na ngay doyloo sun borom maanaam na nga koy dëgërloo na nga koy def ndëgër laay te ngay wakkilu ci moom da ngay bàyyi deng ak njàqare da ngay bàyyi deng ak njàqare loo xam ne ci mbindéef fi rek nga ko jëme ndax nee na kat boo nekkee di ku wakkil sun borom di nga am lépp lu lay luy mbégte te di nga mucc ci lépp loo xam ne tam njàqare lay doon soo wàkkiloo suñ borom wékk say mbir ci moom di nga am lépp luy mbégte te koy mooy lépp lu baax la way sàkku di nga ko am waaye da nga mucc ci lépp loo xam ne itam njàqare la waaye nee na kat soo sàkkoo aw yiw ci keneen koo wuttee suñ borom nee na la nga cee jële day mooy pertaanga joo xam ni ju biir la rek kon moom ni nga la waay na ngeen xellu te kon di bañ a wottee suñ borom leneen mooy ngay sàkku ci nit wulif suñ borom mooy li ngay sàkku ci nit wala li ngay yaakaar ci nit lépp da ngay jàpp ni suñ borom moo ko jaarale ci moom moo ko baaxee it kon may gu réy googu ñu tën ci suñ kilifa gu tedd googu nga xay suñ borom moo ko may ok loolu tax mun la bul di wuttee suñ borom leneen looy sàkku mu ni laa tastaxil bi risqi doona taaha fa tahrumu raahata wa shafaa li annahu waada bi risqi kama daminahu lana mahan wa aqsama fala takun li faqdihi muttariba wala tasal lillahi tuuli quraba li annahu jalla taala allima xaala jami xalqi wa amama mu ni bul di sàkku wërsëg ci sun boroom wuliif nga koy jaamu ndax nee na loola kat daf lay xañ yool ba waaye lay xañ ak ramu ëllëg itam
ngay sàkku ëllëg ngay sàkku wërsëg wulif ngay jaamu yàlla maanaa sàkku ngay sàkku wërsëg tax ngay faat say jaamu yàlla loolu la ci jublu maanaam bul yittewoo wërsëg mukk ni liggéey bi mun ma koo booleeg jaamu yàlla ba tax nga bàyyi jaamu yàlla gi loolu dina xaw a jomb ci jamono léegi ji lool ni may liggéeyee mun ma koo boole ak jaamu yàlla nga xam ni la ngay xalaat lépp mooy jéem a bàyyi jaamu yàlla gi rek waaye liggéey bu mu xalaatoo koo bàyyi wala boog da nga ne naa bàyyi ba wàcc engrais ko comme noonu ñu ko bokk yi faral di waxee loo man sa kem kàttan ngir boole leen def ko ndax jaamu yàlla kat lu yomb la waaye waxtu yu néew lay doon it nag waxtu yu néew lay doon te lu yomb la itam kon ab liggéey bu munta warta mën a mitti ba tënk boroom ba du ko mën a booleeg loola su fekkee yitteel na ko dëgg-dëgg nag ndax kat nee na suñ boroom moom diggée na wërsëgu jaam yi te fàggul na leen ko itam te séddale na ko itam kon nga lawaay bul nekk mukk di feeñal ak lor wuli sa borom waaye na ngay feeñal ak jige ko itam foo tollu ak yaakaar ko ndax nee kat li annahu jalla taala alima jamiha xaala jamihi xalqihi wa amama wa annahu han xulufin wa'din nusiha wal ajzi wa nisyaani kun munasiha wa sahil imana tasxiixan jala bi xayri rahmaani jalla wa ala ndax nee na kat na nga xam ni suñ boroom moom xam na mbiri mboole mbindeef yi te fàggu na ko itam maanaam daal téye na ko ci loxoom te na nga xam ni suñ boroom it moom mucc na ci yii mooy war ab dël ak lot ci def dara ak fàtte kon mooy li suñ boroom lim digge lépp na nga jàpp ni lu am la moom ndax moom du war du lot ci dara loolu yii mu la wax yëpp day dal doomu aadama mën laa dig dara doonte la du lum naru ca woon ak war sax waaye ak néew doole wala fàtte mën na koo dal ba loolu am suñ boroom nag nee na moom du war ab dël ndax wala boog doomu aadama mën laa dig dara it ba noppi yàlla dogal waxtu ba mu jotee mënu ko loolu dal suñ boroom du lot ci dara lépp lu mu bëgg mën na ko waaye du fàtte itam ndax loolu lu ci ne mën naa dal nit lam la diggan du ko def waaye nee suñ boroom na nga xam ni yëpp moom dañ ko cee sellal moom da cee sell du fàtte mbir du jot mu waroon koo mën a def it mënu koo def mu ni kon nga lawaay na nga wéral gëm gi nga gëm suñ boroom na nga ko wéral te sellal ko mu ni fa rabbu mu ni wa himma tarfihi kulla haalil haqi wakil bi aysin laa tamil lil xalqi wala tuhawit rafasil maali qatir li ajli maalihi wa saddi an faqir isxuutiba almuxtaaru fihi salla musalliman alayhi rabbun jalla mu ni na nga yëkkati sa yitte yëpp jëme ko ci suñ borom te ngay wékku ci moom aji tedd ji te bañ a jàng benn yoon jëm ci mbindeef yi nee na nga lawaay bul di suufeel mukk nit ngir di yëkkati ku ko gën a kawe fi kanamam maanaam daal bu borom daraja teew fi sa kanam mukk ba nga suufeel ab beneen jaam ni moom te nga suufeel beneen jaam ni moom ngir nee na kat loolu sun borom yeddoon na ci ngën ji mbindéef mos na ko cee yedd ci surat abasa wa tawallee an jaaw laxmee ila axiri aaya mooy ku ñuy wax Abdullahi ibnu Maktum ci noddukat yi la bokkoon waaye yàlla daa dogal mu bokkoon ci way néew doole yi doon silmaxa sallallahu alayhi wa sallam daa mos a nekk ci yéefari màkka yi di leen waar ngir rek bëgg ñu dugg ci diine bi Abdullahi ibnu Maktum yegg see ni ko yow mi yàlla yónni ndax doo ma xamal dara ci sa borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ni ku ko xaw a dumóoyu xaw a ñëkkal kanamam ngir daal mu bañ a dagg wax ji mu doon wax ak
ñoom Abu Jahli nag yooyu magi borom alal yi nekkoon Màkka noonu tey boroomi daraja nga xam ni boo it moom lim ci jublu rek mooy xam na ni buñ duggee ci diine rek diine ji dina dëgër waaye li fi ñu ngi koy weddi diine ji du mën a dëgër te la doon ñaanam gu réy ga ba Seydina Omar dugg ci diine loola taxan bi Abdoulaye Maktum ñëwee mu xaw koo sobental sun borom daal di wàcce surat Abbas ci moom ne am na koo xam ni kat jaam bi daa ñëw ci moom di sàkku ci moom lu baax mu koy doya dal ngir yëkkati darajey ay mbindeef rek ni moom ci tënk loolu la aaya bay firi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu def fonkan na Abdoulaye Maktum lool fu mu ko gisaale ko naa yow kat yaa taxan suñu borom yedd ma ci noddkat yi la bokkan dafa sil ma xawan boo gisee nodd yi ñuy baamtu wax nañu ci moom la jóge te da daan léeg-léeg day nodd sax te waxtu jot waaye sallallahu alayhi wa sallam da ko daan bàyyi rek mos na ko woot ni ko waaw li ngay allahu akbar ñi ngay wax di ko wax ba noppi dellu di ko waxaat loo ci jublu mu ni ko xanaa bëgg lu baax rek mun ko kon del yelu bokk del yelu benn bi bokk soo ko waxee dee ko yelu suuf door ko yëkkatiwaat bokk kon geneen nodd gi nga xam ne moom gu continuer rek moom Seydina Bilaal moom noonu daan nodd waaye kon nodd gii nuy roy nun tey waa lépp ci Afrique soowu jant mooy yelu sahaada yi door koy yëkkatiwaat Abdoulaye Maktum mi wax nañ ni moom moo daan nodde noonu mu ni kon xam naa mel na ni waxtu mi ngi sori mën nañ koo tënk foofu rek ba beneen yoon incha allahu nu del siwaat fi nu yemoon rek boobu keroog bunt bi jeex di ñaan suñ borom mu defal ñu dégg ak topp rek waaye lu ci diw yiw itam yàlla na ko sunoom jàppandalal lu ci njuumte mbaa doye dik doomu aadama it suñ borom jéggal nu ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillahi alkarim sinan على السخال بفرود وسنن سكرت لأنه قد سخني لوطن بنفى مع القنين